سكر لرب كريم كان الشكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Sëñ Saliou ànd koog nag Khelcom Xibaar TV ñu teew fii ak jëwriñ ju baax muy Serigne Cheikh Diène ñu war a waxtaanee ak moom liggéey bi nga xam si door nañ ko ba weer yu teroo ba léegi ngir waajale ko màggalu Serigne Touba gi te ku tudd màggal gi tudd ku baax ka muy Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla yokk ay leeram bu baax a baax ak njabootam gi nga xam si ñoom ñëpp jiitu nañ ci barke Serigne Touba waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ak Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Saliou mi nga xam ne si tey moo yan bi yàlla na oyof toy ci boppam barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul barke Serigne Saliou kon dañuy bañ a guddal rek ñi ngi taxaw ak suñu jëriñ Serigne Cheikh Diène dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di dugg ak moom ci biir liggéey bi incha allah sëñ Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ok ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ci weeru tedd wi di leen ndokkeel mboolem jullit yëpp rawatina murid yi di jël Cheikh Mouhamadoul Mountakha di nga ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram Serigne Bassirou moom Serigne Saliou mi suñu borom guddal fanam lool te wéral ko te teg ko loxo ba bépp liggéey boo xam ni am na yéene àggaleel ko Serigne bi suñu borom defal ko ba mu tàmbali ay yëfi boppam ba àggale ko di ziar mbokki taal bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam tey ñaan suñu borom defal nu ndimbal ak tawfeex ba nu fekk bis bi te màggal ko ni ko borom diglee suñu borom jotal nu ci yool bi te jotal ko ci yool yëpp barke Seex Xaadim jërëjëf sëñ Cheikh bala ñuy dugg ci liggéey bi rek ñu bëgg a xam sëñ Cheikh Diène mooy kan ak cosaanu sëñ Cheikh fan la. waaw kay waaw Cheikh Diène ne moom ab dongoom sëñ Saliou la rek comme yow ak sëñ Cheikh Wade mi jiite ñu ngi koy nuyu bu baax moom mi jiite bërëb bii di Khelcom Xibaar ñu ngi ñaan suñu borom def ci barke fépp fu ñuy dégg tasukaayu xibaar suñu borom defal ko mu weesu ko ci barke Seexul Xadim te lépp tego ci yoon wi nga xam ni moom la ko sëriñ bi tegoon moom it mu taamu lii yàlla na yàlla suñu borom defal ko ca barket barab ba mu nekk ba bépp loo xamante ni lii dana ko jariñ suñu borom defal ko ci tawfeex bépp yàq-yàq bu mën a indi suñu borom xaajil ko te defal ko ñëpp nag waaw Cheikh Diène ab dong la rek boo xam ne ni dong yëpp rek boo xam ne taalibu Serigne Saliou la njaareem la cosaanoo fa la dëkk waaye mën nañ cee teg Khelcom ak Touba it ndax ñun ñett yooyu mooy sunu dëkk bu ko defee Serigne Sall daal mooy sunu Serigne mooy sunu lépp mooy sunu nday di sunu baay ni mu doonee nday sunu nday dong yëpp ak baay dong yëpp waa kay xam naa jawale ko. jërëjëf sëñ Cheikh kon ñu ngi rafetlu kàddu yi baax a baax di nuyu baax it suñu jëruñ sëñ Cheikh Wade mi nga xam ne si tey Khelcom Xibaar TV bi moo ko jiite ñu ngi koy ñaanal ak mboolem donga yam ko àndal lépp ci barkeb Serigne Saliou. sëñ Cheikh yéen a ngi ci wàccaayu màggal gi te ku tudd màggal tudd organisation tudd bernde tudd ay xéewal ñu bëgg na xam fan ngeen toll ci wàccaay wi. waa kay ñu ngi ziare waat baax di wax ne màggal gi ñu ngi ci wàccaayoo bu baax niñ ko baaxoo defee xam naa xel day fat waaye Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk koy leer yokk ko yërmande yokk koy xéewal taas ñu ci barkeem te lépp lu mu bàyyi ginnaaw suñu borom teg ci loxo barkeel njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp ak mboolem taalibe yëpp barke Seex Xaadim màggal gi nag moom day mel ni Serigne Saliou ñi ngi koy sant bu baax a baax moom day mel ni da cee amoon taxawaay boo xam ne képp ku mu bokkal Serigne Touba ci li nu xam moo la ci njëkk ab taxawaay ëpp la ko ci loolu nag cërub suñu borom la ñun ñi féete ak moom sunu tiitar la sunu cër la sunu lépp la kon su ne ba fi nekkee ak ñun daan jëf ci ñun ci màggal dañuy wax ne jàngale dafa am ay ñaari xeet bu dee ci tubaab yi dañ lay jàngal théorie mooy liñ lay jàngal bindal la ko ci tableau wala ci kaye nga koy jàng boo paree jéem koo dem jëfe ci say cër
moom nag dafa boole woon ñaar yëpp mën naa ko yemale ci màggal gii ñu nekk muy màggal da ko doon jëf ci ñi nga xam ne ñoom la ko Sëriñ Tuubaa boole loon muy dongay tarbiya yi lii ñuy wax safar day mel ni saa yoo xamante ni mosoon naa teew weeru am at bis ba mu teewee ca lay tàmbalee ay berndem ci xeet yëpp ca lay tàmbalee ay jàngi kaamilam ca lay tàmbalee maanaam wane ni xar kanamu fukki fan ak juróom-ñett yi ñu jëm wuute na ak yu mujj loolu ci moom lañ ko njëkk a xamee boo defee bi nga xamee ni ñi nga ànd ak moom loolu it wax dëgg yàlla day mel ni ñun màggal dañu koo sol jàngaluñ ko dañu koo sol ndax sëñ bi ko doon jëf ci ñun nit ki nag liñ ko sol li des ci moom mooy mu jëf ko rek du doon lu muy làmbatu wala muy doon loo xam ni lu muy laaj keneen la wala kon képp koo xam ni Serigne Saliou jaaroon nga ci loxoom jàpp naa ne yow da ngaa war a jàngale màggal da ngaa war a wane yoon wi ñu koy defee waaye kenn waruloo koo wan waaw bu ko defee nag Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ni moom la fi bàyyi woon wax dëgg yàlla moom it taxaw ci taxawaay boo xam ne lii fu mu agsi tey moom la fu mu agsi rek ak jàmbaareem la ak bëggam lu baax ak ñimeeg jaboot ak ñime responsabilité yooyu suñu borom lu mu ko jagleel la loo xam ni day mel ni bëriwu ci kem loolu nag ñu ngi koy sant suñu borom bu baax a baax ni ñu koy sant yàlla mooy lim ko jagleel suñu sëriñ nit nag cër buñ ko jagleelee sab sëriñ yaa ko moom bu fekkee xam nga li ab sëriñ li ab taalibe warloo akub sëriñ lépp lu sëriñ bi cëroo rek boo xamee li dox sa diggante ak sa sëriñ xamal loolu sa cër la boo ca góorgóorloo da nga ca jël sa wàllu baax a baax loolu nag wax dëgg yàlla dañ koo àndoon ak moom bi fi sëriñ bi jógee bis ba nga xamee ni ca lan war a njëkk bis ba nga xam ca lan war a njëkk màggale fii ban ciy waxtaan ak moom toogal ban ciy waxtaan ak moom dafa wax ni màggal gi de daa fas yéene tëj këram ñëw defe ko fii li tax nag mooy amul yéene mukk Serigne Saliou jóge fi nit romb ci buntu kër gi wala mu romb ci wetu kër Serigne bi gis ni mu ndeysaanu daal ci gàttal nit romb gis fi loo xam ne daawu ko maanaam xool xam ne fii kat Serigne Saliou jóge na fi ndax gisuma fi nangam maanaam liggéey bi am manqué taxawaay daal loolu loo xam ne amul ñaanul yàlla loolu dal ko loolu nag suñu borom wuyu na ko ci bu baax a baax loolu moom da koy yokk sax la ni wax fa ko Serigne bi bàyyi woon da koy yokk bu baax a baax a baax ba noppi tegal na ci ni màggal gi jaral na ko suñu am ndimoom bu yorul dara yére bi nga xam ne moom la am mu suñu ko jaay ko def ko ci màggal jaral na ko loolu it ba mu koy wax ñun dañoo jàpp ni ñun taalibe yi rek ñoo tax mu koy wax ndax xam nañ moom lim xam nañ fi mu jaar xam nañ li mu def xam nañ lu bëri bokk ci li mu def kon moom loolu mu ngi doon wax fekkoon na bu jëf doon tey mu jëf ci ba mu doyal waaye ñun dañoo jàpp ni ñun la doon soññ rek bu ko defee loolu ku ko sëb sëriñ wax da nga xam ne kon yow maa waratoo dese dara ci ay yitteem looloo waral ñun ñëpp ñu àndandoo dongay fas yéene taxawoo ko ci biir liggéey bi waxoon nit ni liggéey bi Sëñ Tuubaa bi booba li ñuy waxtaanee ak moom ci jëmmi màggal gi la woon ay sew-sew yu ñu ci doon xool yoo xam ne ay rëq-rëq yoo xam ne xëy na léeg-léeg kii ci biñ ci waxtaan ak moom lim na waxal dañu loxo bi la yëkkati nii man de liggéeyu Sëñ Tuubaa bii lépp lu ko yàq nar a yàq jaral na ma sama bakkan bii nii la ko defee téye bakkanam loolu it ba tey moom ñun a tax ñuy wax loolu ñun danoo jàpp ni ñun ñoo tax muy wax lépp loo xam ne lu yàq liggéey bii lépp lu mu jar bu dee lu war a mastaara dañ ko war a mastaara ba liggéey bi jar bu dee loo xam ne daa war a tàng it daa war a tàng ba liggéey bi jar loolu mooy li nga xam ne mooy yoon ndax diine moom loolu la dégg fu war a tar daa war a tar waaye foo xam daa war a nooy daa war a nooy kon li nga xam ni moom la ko suñu borom jagleeloon loolu dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ñun ñu àndoon ak moom di ko ci ñaanali suñu borom lépp lu mu fi bàyyi yàlla na yàlla suñu borom nangu bépp jëf bu mu fi bàyyi ci barke Seexul Xadim lawal ko nag ba ilaa yawmi diini te muy jot ci yool yu baax a baax ak mboolem ñu fi bàyyi waaw bu ko defee màggal nag day mel ni préparation fa mu daan nekk rek foofii la nekk bu weer wi teroo lan daan ñëw nekk ci baas yi nekk ci defar kër gi lépp loo xam ne kër gi laaj na ko ci gàttal ndax màggal lim yaatoo bëree do ab baas kese fi ñuy dalal gan yaa ngi fi togg yaa ngi fi defar dalukaay gan yaa ngi fi defar wanag yaa ngi fi defar bunt yaa ngi fi bale yaa ngi fi defar vidange maanaam daal yaatu na lépp loo xam ne moom la liggéey bi laaj rek
day mel ni ñëpp ñi nga xam ni ñooy dongee sëriñ bi ñi nga xam ne seen jot may na leen ko ñëpp ñu ci bëri ñu ngi fi ci njiital si jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye ak mbooleem ñin ko àndal ñëpp ba tey jii xëy na màggal gi ñaari fan ci des base bi yaakaar naa ni bu soobee yàlla tey jii lu mu guddi fas nañ yéene àggale lépp ndax programme ñi ngi ko war a tàmbali gën a suba incha allah waaw foofu daal mooy fi nga xam ne fi la toll nii ok. jërëjëf sëñ Cheikh ci tontu am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñaan sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou suñu borom gën koo yokk ay leer baax a baax ak rakam ju baax ja sëriñ Moustapha kon nag sëñ Cheikh ñu bëgg na xam it maanaam liggéey bi sëñ Cheikh da daan jël alalam jox leen ngir ngeen def ko wala dongay ñoo daan jaayante seen alal ngir fas yéene cee liggéey sëñ Tuubaa ndax baas bi boo ko xoolee nii boo ko xoolee di nga xam ne lii kat alal ju bëri moo ciy dem te boo duggee ci biir kër gi di nga fekk nag yee yeewe fa ak lépp loolu nag sëñ bi moo leen daan jox xéewal gi ngeen ciy def wala yéen yeneen daan jaayante ngir jëmmi borom Tuubaa ak mbooloo bi ñëpp ku ne la nga am nga génn ko def ko ci wala loolu nu mu daan doxee. waaw boo gisee sooy biir wax nee naa la sëñ Cheikh dafa doonoon ku ñeme responsabilité du daw ay fere du daw ay critique du daw lenn loo xam ne lu suñ borom teg ci kawam la liggéey bi mën naa la wax ni lépp moo ko yenn noonu lépp lu fi loo fi gis boo ko defut ci alalam kaka fi def ci barkeem maam ci barkeem sëriñ bi la ko defee wala ci jëmmi sëriñ bi moom nag lépp loo xam ne lu war liggéey bi la da ko daan def teewul nag ñun comme ni ma la waxee léegi ni ab taalibe su xamee li ko war ci diggante wu sëriñam am na loo xam ne bëri na loo xam ne du ci xaar sëriñ bi ndax li ko war rek mooy lépp loo xam ne luy defal sëriñ bi la lu koy mu nekk ca luy rafetal ab deram mu nekk ca luy rafetal aw doxinam mu nekk waaye lépp loo xam ne lu ko mën a gàkkal la mu fexe ba sori ko loolu nag taxoon na fu nu toll lépp lu nu man ñu nit duñ ko ci xaar buñ ni woon fii téeméeri nag lañ fi soxla te ñun ñu am benn nag it te téeméeri mat it bu ñu amee benn dañ ko ci dolli muy téeméer loolu moo doon doxin bi ñu daan doxee fii ñu féete woon lépp loo xam ne mën nañ ko dañ ko daan def suñ mënoon yor kër yëpp ñoo ko daan def waaye nag wax dëgg yàlla lépp loo xam ni liñ fi daan financé la daanaka bu ci keneen defee dara daanaka asaka ji lay doon rek waaye li ci lépp ci kawam la daan tege organiser rek lañ ko daan defal lanu ca daan defa ko si néew suñu borom dina ko jagleel wax dëgg yàlla xeeb nañ ko lool te lu ndaw a ndaw la ci jëfam jëm jaan def fii base bii nga gisit ay millions yu bëree bëri moo koy déplacé transporté ko rek waxuma la luye ko waaye nag foofu ñu ngi fiy jaar di ñaan la suñ góoru ngom mi nga xam ne suñu borom moom na ko jëm léeg-léeg suñu borom yokk ay leeram te jéggal ko te yokk ko ay xéwal fa mu nekk te teg loxo ci ginnaaw moom it ci barke Seexul Xadim bi mu fiy nekk dafa façon yéene lépp loo xam ni am na ko ci liggéey bi te kër sëñ Saliou gi aajo woo ko dafa façon yéene du ko luyee fenn du ko aale fenn du ko jaay fenn fii la koy indi base yi ci njëkk am fii lay ñëw di ko dajji mbuusi fii lay ñëw teg ko dajji monté ba pare so ba suñu borom wuyu ko ci mu doon toll noo xam ne xëy na lépp mënatu koo wàcce fii waaye bi ñu ciy toll dëgg lépp lu mu am lu bees fii lay ñëw dajji ko fi monté ko fi ba ëllëg mu doog ko yóbbu feneen te bu ëllëgee bu mu ko yóbbu feneen day am leneen lu gën a kawe loola ñëw dajjiwaat ko fii kon loolu yëpp moom day mel ni li ko sëriñ bi defaloon doon na def lu mu am sànni ci li olof yi wax ni bor boo mënta fay da ngay def loo am rek sànni ca moom doon na def loolu moo tax ñu ngi koy ñaanal suñu borom jotale ko ci mboolem yiw yi loolu nag lu mel noonu rek moo tax ñuy wax ndax la mu jëmbatoon ci ab entreprise am jëmbat ko ci ak njabootam suñu borom moom na ko waaye njabootam ci lan nekk di ko def kon day mel ni lii mu taxaw bàyyi ko fi wépp yiw wu fi bàyyi ko suñu borom dana ko ci jotale lu mel nii nag moo tax ñuy wax sadaxatul jaariya kon moom suñu borom jagleel na ko yàlla na ko ci yàlla jàppale te lafal ko ci cat ba mu wéy ba ilaa yawm diini barke Seexul Xadim doomam ji nga xam moom la fi bàyyi muy Mor Ngom ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi wax dëgg yàlla fa seen bàyyi tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk waxtu wam daan ñëw la baas yi ñëw ñu ngi ciy liggéey di def li ñu war a def lépp dërëm bu gën a ndaw nag dañ doon ko ci fay dañ ciy boole ñoom ñooy fay seen i transport muy ñëw lu mu néew fii lu mu néew laa la wax oto lu mat fukki camion dina fi ñëw di wàcce bagage fukki camion jógee Dakar ba fii loolu transport boobu donc kenn xamul nu toll ci million aller ak retour nga ñëw monter base yi ñi koy monter nga war leen a fay lu lépp nga def ko lépp lu manqué it nga yëkkat sa xaalis jëndaat lii kenn ku xam boobu ku xam li mu nekk ma logistique bu mel nii maam bu la waxee ne lii gratuit la doog gëm sax waaye nag danoo xam li ñuy def Sëñ Tuubaa moom ñi mu wul bor dafa am fay te yaakaar naa amul koo xam ni
dana sàkku ci moom lu baax te sàkk ko na mu ko war a sàkkoo waxuma la di ca amee aw lu baaxul waaye te amu ko képp ku sàkk ci moom aw yiw sàkk ci moom mbir te jaare ko ci fi mu tegoon fi lim naan jaar ci digganteem borom suñu borom jotale ko ci waxtu woon ko defal tey ak ëllëg nag moo tax moom it ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi waxee comme base mboolem dongay tarbiya yëpp it képp koo xam ne sëriñ bi yoral na la lii ay liste lañ koy def yoo xam ne ñenn ñi ci nekk dañ ciy dugal seen addiya ku am million da koy joxe ku am ñaari million joxe ko ku amul nag joxe ku am junni joxe ku am na ñoo xam ne xëy na mënunoo joxe waaye ñi ngi ñëw futteeku fii di liggéey ba màggal gi sës ñu dem seen i kër bu mënta ñàkk a dem ñu ci bëri fii la ñuy màggal kon loolu wax dëgg yàlla noonu mooy li nga xam ne noonu liggéey bi noonu la composé dongo yi ñoo ko yor lii de liggéey bépp ak taalibe sëñ Seex yi fi nekkoon ànd koog taalibe sëñ Basiiru Mbàkke yi nga xam ne ñoo daan féeti këram fas yéene déggoo ci lépp fas yéene taxaw lépp yi ñi ngi ñaan suñu borom tegal na ci loxo làqal na seytaane ak i jëfam ba lii nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi suñu borom defal ko ci lu kawe njort ñi ngi ñaan suñu borom jaare loolu lépp ci suñu loxo ñun ñi nga xam ne ñoo seq moom liggéey bi di dongoy sëriñ Tuubaa yëpp jërëjëf. waaw sëñ Cheikh jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool xam naa kon dañuy bañ a guddal rek ndax daa mel ni téléphone ba léegi mi ngi sonné ñu soxla la ci liggéey bi waaye kàddu yi mujj rek ñu bëgg laa laaj ndax ginnaaw loolu dongo yi ndax am nañ kuréel guñ tënk goo xam ne si daal lu mel ni fédération wala lan ba bis yi mel nii ngeen mën koo àndandoo ngeen mën koo taxaw ndax am na kuréel goo xam ne daal tënku nañ donc yëpp tënku ci genn kuréel ba bis yi mel nii ak ci bitim réew yëpp ndax liggéey bi sëñ Saal dafa yaatu daj na àddina yëpp ñuy bëgg a laaj ba xam ndax am na kuréel goo nga xam ne si daal tënku na ci maanaam coalition dongo yëpp. waaw kuréel googu am na mooy Majmahun Nurayni sëñ Saliou moo ko sosoon wala boog dongo yi suñ magi dongo yi suñ bàyyi dongo yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoo ko sosoon dem ci sëriñ bi yëgal ko mu am ci mbégte lool tudde ko Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni xamal leen ni moom mi ngi ci biir mi ngi ci bopp ba mi ngi ci digg bi mi ngi ci cat la jël la nga xam ne moom la nit di bokke ci mbooloo joxe ko ba noppi digle ca lam ca digle lépp looloo waral mu ñëw ba fii am na daayira boo xam ne Majmahun Nurayni la tudd fa daayira doo ngay tabee Serigne Saliou yi ki ko jiite mooy Serigne Abdou Ndiaye mi nekk Dakar mooy ki nga xam ne moo ko jiite bu ko defee moom mooy li nga xam ne moo tënk mbooleem koo xam ne mos ngaa jaar Serigne Saliou moo xam nga nekk Touba wala nga nekk Dakar wala nga nekk bitim réew wala nga nekk Afrique foo mën a nekk yaa fekk yaa ngi ci àdduna yu dund rek te bokk ci dongo yi rek boobu daara jooju sëñ Abdou Ndiaye mooy jëwriñ ci bu ko defee ñoom it ñi ngi noonu nga ko wax rek ñooy tënk liggéey bépp ñoo ko tënk ñoo ko partagé fenn fu ci nekk ñu jox ña fa nekk man mii njaarim laa dëkk fa laa nekk ak dongo yi fa ne fii ku ñuy wax sëñ Soye bu Ndooy moo jiite Touba ak mboolem dongo yi fi nekk noonu la amee Dakar sëñ Mor Fall amee ko Thiès sëñ Pape Diop amee ko ci réew yëpp bu ko limee day gudd waaye bépp raison bu nekk ci dëkk bi daanaka wala boog yi ci ëpp bokk am nan daayira yoo xam ne bànqaas la ci daayira Majmahun Nurayni mag bii ba noppi nag sëñ Abdou Ndiaye doog leen a fédéré ñoom ñëpp jiite leen noonu la. sëñ Cheikh jërëjëf sant nañ baax kon nag xam naa ñu ngi ñaanal Serigne Saliou Mbacke rek suñu borom gën a dolli ay leeram baax a baax ak njabootam gi kaddu yi mujj rek ci Khelcom Xibaar TV ban jàngat nga ci am ak nan ngay soññee mbokki taalibe yi ngir ñu mën di dugg ci YouTube bi ngir di ko mën a gën a xool di ko mën a gën a seetaan ngir liggéey bi gën a mën a yaatu bu baax a baax. waaw Khelcom Xibaar moom ñaan rek lañ ciy def suñ borom teg ci loxo def ci barke te jubal seenub liggéey ba li nga xam ne mooy bëgg sëriñ bi lépp suñ borom jëf ko ci biir liggéey boobu te jubal mboolem jullit yëpp seen xol ci moom ki nga xam ne moo ko sosit mooy sëñ Sewaat wax nañ ci léegi moom sëriñ bee ko yor yar ko ba nii ñuy wax ak yéen ma nga ci daara ja kon bu taxawee léegi lu mel nii war na ñun ñëpp war na noo xam ni du mbir moo xam ne ab xaalis a tax a jóg waaye liggéey sëñ Tuubaa moo ko tax a jóg loolu nag ñu ngi ñaan suñu borom wuy ko ci sëñ Tuubaa bi tax mu koy def yàlla na ko ci fekk teg ko ci loxo ñi ngi soññi ñëpp képp rawatina képp koo xam ne ndax di day wax ni bay moom sa wewu tànk képp koo xam ne ab dongo nga te xam nga ko nga dugg ci abonné te di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax duñ fi joxe xibaar boo xam ne wérut duñ fi def ay caaxaan duñ fi def loo xam ne tey
bu ko sëriñ bi gisoon am luñ ci xabat ci li ma yaakaar. boo defee kon loolu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu bàyyi loolu xel bu baax a baax nga xam ne suñu mbirum bopp la. nit nag yëfam nam ko téewee rek daya booba moom ñam ca fekk si daya ña koy gis daya booba lañ koy jox. kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax ñu ngi ñaan suñu borom teg ci loxo daal ci gàttal fépp fu ñuy dégg média suñu borom weesule ko fa barke Seex Xaadim. waaw jërëjëf sëñ Cheikh kon ñi ngi santaat baax ci kàddu yi di rafetlu bu baax a baax kàddu yi waaye di rafetlu bu baax a baax liggéey bi di ñaan rek suñu borom gën leen a sàmm te gën ñoo aar baax a baax kon seen Xelcom Xibaar TV moo fi teewoon fii ci kër sëñ Saliou Mbacké doon taataan liggéey bi nga xam si moo fi bàyyi ko Xelcom Xibaar TV minal xadimi ilal xadimi tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi barkeb sëriñ Saliou sëñ Cheikh kon nga def ñaan. ok jërëjëf sant nañ baax a baax jërëjëf sant nañ ñu ñaan suñu borom defal jullit yëpp jàmm defal murit yëpp jàmm màggal gi suñu borom defal na ñëpp ñëw ci jàmm nga dellu si jàmm mu seetu ko yiw te ñëpp jëfe ko ni ko borom bëggee suñu borom jotee ko ci yiw bi te jotale ci mboolem koo xam ne màggal si nga ko ak koo xam ne amoon ngeen te suñu borom dogalu ko ci barke Seex Xaadim jërëjëf sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni bukara